Dari Bibson lan la Baye Niass defal. Baye Niass Baye moo ma jubbanti Baye moo ma jubal Baye moo ma xamal li kenn xamul Baye moo ma xamal li nga xam ni boo ko xamee doon sëriñ Baye moo ma xamal li nga xam ni ñëpp a ngi koy wër dama musa laaj sama benn nijaay ni ko ginnaaw àjjana bu yàlla ñëwee booy dugal ñi àjjana dugal ñi safara après yàlla moom nan lay taxawee kooku ni ma yow ma fontoo de yow da ngay waaj a dof man ko mais ginnaaw àjjana lu am loolu Baye moo ma ko xamal. Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu te yàlla wax na ko si alhaakumu takaasur yàlla mu ni si vous savez certes de science certaine vous verrez la fournaise puis vous la verrez avec l'œil de la certitude. loolu yàlla ko wax mais Baye Niass moo ñu ko xamal tey fay ñu ko gisuñu ko zaahiran laa bëgg a wax. mu ngi koy jaaree si jëmm Baye Cheikh Mamour Insa Diop donc Baye Niass amuñu fayam. Baye Niass wallahi wa taalaahi Sénégal rek a ko xamul. mais boo génnee bitim réew amul keneen kuy lëmbe Baye Niass rek ay lëmbe. dem naa ba Amsterdam ba Rotterdam ma takk njël la Baye Niass benn waay ji wax ni ma do you know this man man ko I know this man mu nooy you don't know this man waa ji commencé ma tareel ay xasida Cheikh Ibrahima Niass. waaw waa ji tubaab bu weex tàll la. mu ni imam Alhassan Cissé moo ko tarbiya moom Afrique du Sud la jóge mun musuma dem Sénégal la bugg naa fa dem waa ji moom man maay recteuru mosquée bi nekk fii heure bu la neex ñëwee fii te Badou bi nga xam ni Badou Gambien la mu nekkoon foofu moom ak yéeroon mun na ko seede te yàpp rek laa doon jënd xalal waa ji fekk ma foofu wax ak man donc Cheikh Ibrahima Niass dafa ni jëmm joo xam ni kenn xamu ko fii te duñ ko xami mukk Cheikh Ibrahima Niass boo jéemul soobu ci moom doo ko mus a xam te boo sooba ci moom si nga koy gën a réeree ndax Alaaji Ibrahima Niass du sax jëmm ju ñuy wax Alaaji Ibrahima Niass du kenn koo xam ni dañ koy Alaaji Ibrahima Niass dafa ni koo xam ni dafa lay xamal sa tey xamal sa suba xamal la lii ñëw après suba loolu la defal waaw moo tax nag man fu ma toog moom laay sante Alaaji Ibrahima Niass du koo xam ni da lay wax ni ay dig naa la àjjana Alaaji Ibrahima Niass du lay wax ni koo xam ni Alaaji Ibrahima Niass da lay wax yoon bi nga xam ni boo ko jaaree nga jublu ko wax dëgg fa yàlla yow yaay doon jëmi àjjana kooku mooy Alaaji Ibrahima Niass depuis 98 maa ngi koy suivre ça fait 20 ans te Bob Marley dafa wax bu am solo mu ni you can fool some people sometime but you can't fool all the people all the time kookoy Alaaji Ibrahima Niass sénégalais yi dañ ko war xam fépp foo dem ci àdduna Alaaji Ibrahima Niass mooy faj soxla bëri na ay ndaw yu Sénégal yoo xam ne surtout dans le rap bu ñu nekkee taaliba Baye c'est grâce à toi Alaaji Ibrahima Niass a tax du man de daf ko jaare si man munoon na doon yow munoon na doon man je me rappelle bi may ñëw Médina am ñàkk fi ma dëkk yow yaa ma dalal Pape Sidi yow yaa ma dalal donc Alaaji Ibrahima Niass amul dayoo ku ko amal dayoo yow yaay génn dayoo boobu waaye amul dayoo Alaaji Ibrahima Niass dëgg mu may dëggi jëmb njëriñ Baye Niass du la xamal ay man maa lay yóbbu àjjana ak yooyu de Baye da lay yóbbu ba ci borom ni la yow yaa ngi nii sa borom ngi nii yaa may dégg waaw ñun nag Baye lañ bëgg Baye lañ gëm te jeune bu conscient ku nekk di nga gëstu si yoonu Alhaji Ibrahima Niass bi Baye tax ñu teel Mike jihad I'm a soldier of Baye Barhama Cheikh al Islam mi doon sama waay xaalu bébé waral si way ndigali bàyyi ko malakoot te bi ñëw di gën di xóot Barhamay Kanzil Azami baatim bi tàmbalee fecc zaayiram ndax toll ci atam yi xut bu jamonoy awalu ruu 75 bi bàyyi ko London laawut mi daat koy awlu mooy sangu borom jamonoy saani ruu laak mu jàpp sirom sànni nekk nañ soldat njëkk moxtaar di tëli ko si oxlu bay teer ci adam lépp suñu xaalu mu kaddam Baye lañu daj des engagé wu nekk soldaaram ndax dañu ko jàkk lépp ni mes tasaare tarixa cheikh islam daj xeet yi yàlla di xaal ci ñeenti wet yi jërëjëfee Baye